affect ak bi BM daal affect ak bi BM seen mbégte seen suñu yitte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذوي الرضوان والتمكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñi ñuy teewlu ñoo ngi leen di siyaara di leen ndokkeel ci teewlu gi tey ñu indi woon benn tomb rek bëgg cee jàngat mooy li xew ci réew mi loo xam ne ñëpp xam nañ ko ci mbirum Sonko ak xeetu tribunal ak ya ca aju yëpp rek ak mbir yi njiitum réew mi maanaam lépp nag responsabilité bi mooy raisul jumhuriya Sénégal mooy Macky Sall la lépp ndax man raa minkum munkaran fa yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne képp koo gis loo xam ne munkar la munkar nag mooy loo xam ne lu yàlla bëggut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag fitna yoo xam ne ay bakkan dañ cay dee ki ko mën a dindi ci loxoom nga xam ne Macky Sall su neexoon yi am yépp mu dañ kon loolu masuuli bi njëkk responsabilité njëkk moom la te nag bi ay zanbin qutilat bakkan yi dee yépp yàlla dana ko laaj ëllëg kon xadis boobu dafay ëmb état day ëmb ñi nga xam ne suñu waxee ñu déglu leen kon yàlla fa muy woo ëllëg Macky Sall du ko laaj ci bakkan yi faatu nga xam ne lépp responsabilité moom la su ne woon na dañ mu seetaan bakkan yi di faatu ab askan woo xam ne ñoo la fal moom du patron askan wi ñoo ay patron ñun ñoo ko fal lépp lu muy utiliser lu muy lekk ak lu muy dund ak avion yi muy naawee yépp askan wee ko moom sénégalais yi ko moom du alali boppam du alali maamam kon nag bakkan yi nga xam ne tey ñi ngi faatu ci yu amul benn njariñ ca nag maa ngi koy xamal na ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala li mu dogal ci ab jaam ne dina am mënu koo tee am ndax pexe buñ manti defit dañuy sonal seen bopp rek wallaahu xayru maakirin kon nañ nangu ndogalu yàlla ca ñi àtte dëgg cay teg mbir mi ci dëgg nit ki sax mënut a joteeg yow ba pare juge yaay àtteeg gendarmerie yaag policier yaag yépp farak kenn ka loolu ak du tëddee jaaxaan loolu nañ ko teg ci dëgg bakkan yi dee na xam ne yàlla du ko laaj kenn ku dul moom ëllëg yàlla moom la koy laaj xamut diine nag xamut lislaam su xamoon diine xam lislaam billaahi wallaahi wa taala yi du seetaan benn bakkan di dee képp ku ko waxuti waxu ko dëkk na xam ne nguur yàlla rek mooy sax Ablaye Wade mi ngi foon jóge na fi Abdou Diouf Senghor bis dana ñëw dana fi jóge du jiite Sénégal di wéy di dem rek lii du ak ndono du dara na xoolaat boppam ñi ko wër ngeen wax ko dëgg bakkan yi nit ñi di faatu tegu ko fenn ca nag masuliya bi ëllëg amaam Allah yàlla dana ko taxawal laaj ko te yàlla ku fonk doomu aadama yi la loolu nag bay boo mu xam ko baax yàlla moom nit ñi moom mbir yi moomu dara ala lahul xalqu wal amru fa tabarakallahu rabbul alamin kon képp ku ko waxoo ko dëgg képp koo xam ne am nga kàddu goo xam ne soo waxee loolu dañ nga toog ne tekk ak koo mën doon kilifa diina ak ku mën doon fa yàlla di woo Macky di ko laaj responsable boobu da nga fi taxawaale ëllëg kon loolu moom na leer moom nañ teg ni mbir mi ci yoon wallahi mënu ko fexeel ba mënut a fexe li yàlla namm ci ab jaam mu mën ko dindi ndax kenn ku ne ba nga am sa biiru ndey téeméeri fan ak ñaar ko ci la yàlla def sa dig ci la yàlla def ndax kuy texe di nga ci nga yàlla def sa wërsëg yàlla bu bindee ci biiru waajuru Ousmane Sonko wala keneen ne day da toog président Macky Sall mënu koo teg mu nekk président ay pexe yàlla moo sàkk jaam ñi moo leen moom ca mooy dogal maqaadirul umur yëpp bi yadillah waaye nekku ci benn ci loxom nit kon nañ ko wax dëgg daa xamul diine nag xamul lislaam nit koo xam ne boo waxee ay alxuraan sax boo waxee yàq ko xam nga ne koo xamul diine xamul lislaam boo xamul diine xamul lislaam yu ñaaw yu bon yi yëpp di am Sénégal du ko def moom mooy nitu fitna gi nañ waxante dëgg moom yàllaa ko moom
nitu fitna mooy loo xam ne soo ne woon na dakk mu dakk nga continuer lépp di continuer am na lu làqatu ci biir waaye nañ xam ne nag yàlla moo ngi fi bis dana ñëw mu wàcc nguur gi keneen nekk fi bis dana ñëw ay yaxam fu ndox ñëpp fàtte ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh